alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullah, chers frères et sœurs. Votre chaîne Secret Zahir ak Batin revient aujourd'hui pour vous partager une recette. Aujourd'hui, je vais vous donner un secret pour être aimé et avoir beaucoup d'argent. Certains d'entre nous vivent des moments difficiles, que ce soit des problèmes dans le travail ou bien sur le plan financier. Raison pour laquelle, chers frères et sœurs, je vous donne aujourd'hui ce zikr. Si vous voulez être aimé par tous et avoir une indépendance financière, faites ce zikr chaque jour, Inch'Allah. Voici comment il faut procéder. Le matin, après la prière du Fajr. Oui, après la prière du Fajr, vous allez faire le zikr de astaghfirullah. Vous allez faire astaghfirullah 100 fois. Après, vous allez faire la salat à la nabi de votre choix 100 fois. Après, vous allez faire le zikr de alif lam mim la ilaha illa huwal qayyul qayyum 484 fois. Alif lam mim la ilaha illa huwal qayyul qayyum 484 fois. Et puis vous terminez par la salat à la nabi 11 fois. Voilà. Le soir, après la prière de Isha, aussi vous allez faire le zikr de astaghfirullah 100 fois, salat à la nabi de votre choix 100 fois. Vous allez faire le zikr de qayyul qayyum yasin 480 fois. Qayyul qayyum yasin 484 fois, et vous terminez par la salat à la nabi 11 fois. Chers frères et sœurs, si vous pratiquez ce zikr, vous allez avoir ce qu'on appelle al-malu qui signifie argent, et dont son poids mystique est égal à 484. Vous allez avoir aussi ce qu'on appelle an-nasu qui signifie les gens, et dont son poids mystique est égal aussi à 484. Donc, si vous pratiquez ce zikr le matin et le soir, vous allez être aimé et avoir beaucoup d'argent, Inch'Allah Rabbi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indi leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bu ñu leen indil mi ngi jëm ci koo xamante ni dafa bëgg koo teg ci am alal ju bari te mu lañu indil vidéo bii nii. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi teg ci di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo bi pare di ko partagé, loolu moo ñu wan ni ko yéen na ñuy bàyyi xel, te loolu moo tax tamit vidéo bu ñuy dugal rek ngeen mën koo gis Inch'Allah. dañoo tollu jamono joo xamante ni ku nekk yaa ngi ci ay problème moom mënul ñàkk, muy ci côté bi ngay liggéeyee wala muy ci wàllum alal. waaw, parce que yàqante bi tamit bari na trop, surtout ci bërëb liggéeyukaay. léegi nag képp koo xamante ni bëgg na ñi ñu sopp ko fu mu munti doon, bërëb bu mu munti nekk, teg ci tamit am alal bu baax bari alal di ko ñëwee ci bépp côté, da ngay def zikr bii ñuy joxe. lii zikr kese la, moom la boo jullee pare danga koy wird. képp ko def Inch'Allah Rabbi ñi dinañ la sopp, te ci tamit alal dinañ la ñëw ci bépp côté Inch'Allah. na lañ koy defee, ginnaaw bi nga jullee fajar ba pare, suba si ginnaaw bi nga jullee fajar ba pare, da ngay wird astaghfirullah téeméeri yoon. après nga teg ci salaatu ala nabi bu waaye mën rek nga def ko téeméeri yoon. boo paree nga wird alif lam mim la ilaha illa huwal qayyul qayyum nga wird ko ñeenti téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak ñeent, muy 484 fois.
ba pare nga jeexalee ko ak salaatu ala nabi 11 fois muy fukki yoon ak benn. ginnaaw bi nga defee loolu guddi gi tamit ginnaaw bi nga jullee gee ba pare da ngay wér daal tamit astaghfirullah nga wér du ko téeméeri yoon. après nga teg ci salaatu ala nabi téeméeri yoon ba pare nga teg ci xayul qayyumu yaasin nga teg ci 484 fois xayul qayyumu yaasin moom ngay wér de 484 fois muy ñeenti téeméeri yoon ak juróom-ñett fukk ak ñeent. boo paree nga jeexalee ko ak salaatu ala nabi 11 fois muy fukk ak benn. mbokk yi képp ko def wirdi bii nii ñu incha allahu rabbi nga saxal ko di ko def di nga am ñiñi di nga am liñ naan almaalu mooy xaalis bi nga xamante ni poids mystique am 484 la. di nga am tamit lu naan annaasu mooy nit ñi te poids mystique am tamit 484 la. kon lii kon boo ko defee kon di nga am nit ñi teg ci tamit di nga am alal incha allahu rabbi. képp ku def wérdu bii ni saxal ko chaque jour nga koy def di nga ci gis njëriñ bu am solo. di nga am nit ñi di nga am alal incha allah mu lay ñëwal ci bépp côté incha allahu rabbi. kon tey loolu leen indiloon di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.